بسم الله الرحمن الرحيم صلى الله تعالى على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. إشراء يوم الاثنين رفعني الإله والرسول رفعا به إلا هذا خير الرسول. سيدنا عثمان من يولا يوحنا muñul ta xam ni jamono ji yow lay waxal. jamono bu doon nit kuy wax na ak yow. dafa jëre am noo làmmeñ rek waaw di ñëw ci yow. sa turandoo ci démb dañ koo tooñ faagaagal ko rey ko waaw bu gën a rëy ci tooñ dama yaxal alquran ngir lislaam waaw dencoon doomi yonent bi ci lislaam addunay dox di dox di dox ba ci nun ñii lu nekkee xew ci nit ku nekk ba ci ñun ñi suñu borom nag moom ñi muñ la àndal. Iblis képp la ñuy àndal. inna allaha ma'a sabirin loolu du deñ waaw ku bëgg a dindi loolu itam du mën a deñ waaw am nga tawhid te am nga tawakkul waaw ñaar yi doy na ci ab julit ci am wusul waaw bi ci kanam rawati bët jarul may wax ndax tax bu tëjoo ne taras moo tax ñu naan tax waaye bu ne tàcc ba ne tasar waaw ñu xam ne lii tax la woon waaye doonatul tax. wassalaamu alaa man ittabaal hudaa.